فرض على الابن شكر الوالدين وموضع والد البر يا أستاذ سنديدو. فرض على الابن شكر الوالدين وموضع والد البر يا أستاذ مام حاج منصور فرض على الابن شكر الوالدين وموضع والد البر يا أستاذ سنديدو. فرض على الابن شكر الوالدين وموضع والد البر. Cheikh Al Hadj Mansour radiyallahu anhu waxtaan na ak góor gi Ahmadou Dem bu Sokone ne ko Ahmadou man de tuuti naa trop ci njabootu Cheikh Al Hadj Malick yi waaye maa ngi lay xamal lenn tey ban bi yàlla bind Cheikh Al Hadj Malick ba mu desee man la ci yàlla bind. nee na ko ban bi yàlla bindee Cheikh Al Hadj Malick takk ween ci jëmmam ji la fa des bi mu sottee man Al Hadj Mansour la ci bind. te Cheikh Sidi Ahmed Tijani Chérif radiyallahu anhu nee na léeg-léeg nga gis ko sax nit faatu ñi naan dañ ko yóbbu fii ñi naan dañ ko yóbbu fee ñi naan dañ ko yóbbu fee fekk xamuñu li xew nit ñi ñoo réere yàlla. moo tax nañu góorgóorlu jaamu yàlla. gis nga say bokk xam armeel yuñ lay denc am na lu ko gën yow mi dem nga xam sa ruux ci ban armeel la ko yàlla rob ndax jëmm la ñuy xëccoo li war a dem dem na ba noppi li ñu génne ci yow nag war nga lijjanti sa digganteeg sa borom ba xam ci yan armeel la la koy robal. te Seydina Cheikh nee na nit ñi ci réere gi ñu réere yàlla kenn ku nekk fa yàlla tibboon sa produit brut takk win ci sa jëmm foo mën a nekk ci àdduna boo dee foofu lañ lay suul. ci lay expliquer ne Jibril alayhi salaam fi kulli yawmin dana xuus nahrul xayaat ba tooy xet génn wiccaxu comme xar moo dugal ci ndoxu dex bu génnee ni muy wiccaxoo gis nga toq yooyu 70 000 toq lay doon toqi leer mooy taxaw taxawaayu sperme boo xamante ni ci la malaayika yi dugg baytul maamuur di judd. kenn ku nekk nag fa yàlla tibb bind la boo génnee àdduna fa lañ lay denc. maam Ahmad Dem bu Sokone ci mag ñi la bokk xam na loolu jàng na ko mu ni tekk denc wax ji keroog ba Cheikh Al Hadj Mansour faatoo vendredi 1957 le 29 mars lañ ko jël roof ko ci gannaaw Cheikh Seydi El Hadj Malick. boo demee ca Tiwaawoon ca Zaawiya ba Al Hadj Mansour ak baayam ñoo bokk tëdd keroog biñ koy denc suuf si dafay wëlbatiku fekk avant muy génn àdduna Chérif Sidi Ahmed ca Dakar ak Chérif Mouhamadul Habib am na góor soxna suñuy wax maam booli supp xariira bi yaay tabara daan defar moom moo ko daan yóbbu foofu di leen ko yóbbu. ndekete ñoom kenn ku nekk sa maam Cheikh Sidi Ahmed Tidiane feeñu na la ne la El Hadj Mansour a ngi waaj a dem ñu ñëw di ko déeyoo maam booli dégg ko ci Darije. keroog bi mu demee delloo si ndab yi dégg naa di ko wax soxna tabara dafa toj nopp bi ne ko loo dégg ci li ñuy wax ñu ñëw di ko wax Cheikh Al Hadj Mansour mu leen yëg naa ko jaar na fi démb. fekk maam Hadi Touré ñëwoon jaale si Cheikh Sidi Abou Bakri bi mu ko waree tàggu bay bëgg a dem mu téye ko ne ko na xaar keroog wax nañu Al Hadj Mansour yónnee na ko benn silham xam ngeen jàllaabe mbum ma ñuy teg ca kawam moo tudd silham bu am ay tànku ramatu yu rafet ne nag na toog xaar ko ndekete boobu Al Hadj Mansour mi ngi war a nelaw jour vendredi mi ngi ànd ak nijaayam bu ñëw wax maam Zubayru Jaxate di doom ci qaadi ma Jaxate kala bi ñuy gas bàmmeel bi suuf si di dund bu metti ba am na ci mag ñi ku daj Cheikh Al Hadj ma yaram wa tàng jër mu mel ni xale bu am 18 ans maam Zubayru ne dañuy sotti ndox
bu ñu sottee ndox suuf si naan ko ñu gas mu génn jël Cheikh Al Hadj Mansour taf ko ci gannaaw baayam fekk annoncé na ko maam Thierno Ahmadou Dem ne ko ban bi yàlla bind Cheikh Al Hadj Malick ba mu desee man Al Hadj Mansour la ci takwin sam pap Maodo si bu sam maam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz yàlla defal na ko xaasiya bu rëy ci Cheikh Al Hadj Mansour moom daf koy gis yaqadatan laa manaaman ila yawmina hada bu ngeen demoon léegi Ndakaaru ne ko Cheikh Al Hadj Mansour nangam ak nangam dana la nettali lu wér luy xaqiqa pire waaw même parfum bi mu daan xeeñ ba ci dernier voyage am bii nee na mi ngi tëdd ci lal bi fekk ko fi mu tëdd muy wax ak moom nee na langue bi muy wax ak moom nag xamul ban langue la nee na soxna Ndoye Sophie soxnaa ma ngi taxaw ne ko Maodo koy waxal nii te yéen a yëgul ni papa Mansour la tëdd ci lal bi nee na bi mu ko jëkkee feeñu gasaan la muy dem gasaan jékki-jékki di ko defal dox rek jékki-jékki gis ko ci diggu jaww ji mu tëdd ci kaw lal bi oto bi jékki-jékki ne rëg-rëg fay mu wàcc nuyonteeg moom wax ak moom moo tax wolof nee na kenn mënul xam sa gént xam sa géntu faux problème la sa pap Maodo si moo tëdd ziyaar si alxaaji Mansour nee na ci nelaw nee na moom papa rek la ko daan wax nee na ñu waxtaan ba ci yàgg alxaaji Mansour jóg rek di solu nee na yaay ndey caba wala maam Xadi Kebe ci ñooñu am na ko ne waa sëriñ bi tàngaay bi mett na foo jëm ni mënu ko ah papa laay gunge Cheikh Alxaaji Malick Maodo nee na bi ñu génnee mu mel ni Cheikh Alxaaji Mansour dafay dox doxinu ramatu ci beeñ bu rafet nee na mbooloo mu weex tàllan ko topp mu ni xefeet ci ay nelaw daw dem seeti Mawlana Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz jox ko loxo ne ko papa démb dama am gént bu yéeme ci sam papa Mansour mu ne ko Maodo noppi ma nekk la sa gént gis gi nga gis sa papa Mansour di dox doxinu ramatu ci beeñ bi mbooloo mi topp ko ba mu génnee àdduna ba léegi mi ngi xotti xadara yàlla yi maqam boo ci jàpp dafa dem ba mel na astronaute yi dem ci weer dem ba amatuñu équilibre mu ni ko moo waral doxin boobu lam yazal yatasarraf fi lkawn xatta al an góor gi tey ba njaay ca Tiwaawan ma nga dëkk ci kër Jaaja Njaay faatu na mais boo ñëwee Tiwaawan SDE bu Tiwaawan ku ko miin am na benn étage bu mu janool bu ñu raaxul am na kër bu mu taqalool góor gi tey ba njaay kurusam la amee toog ci ëttam di ñaan yàlla defal ko sutura comme am na njaboot yàlla na ko yàlla may kër di ca def benn dog jékki-jékki alxaaji Mansour ne jamet ci kanamam ne ko tey ba njaay yow yaa ngay rey sa bopp la ma la joxoon doo ko jëfandikoo ne mes ba pare ne ko na nga dem ci Alioune Cissé mu jox la kër na nga dem ci Alioune Cissé mu jox la kër ne mes Alioune Cissé moom laa lay wax de moo dëkkoon ca kaw la Pape Alioune Cissé tëdd ba guddi alaaji Mansour ne këpp ci kanamam ne ko na nga dimbali tey ba njaay jox ko kër daal ne mes ci même guddi gi Pape Alioune Cissé yeewu dof ne sama soxna toog naa fi ba waxtu wii ku fi ñëw sant njaay waxuma tay ba téyal ma góor gi tay ba njaay ñëw ci waa jàkka ji ne leen man de sama góor gi daf ma feeñu bi dafa woon naa ne man àllaaxira laa jëm nee na ma nag naa dem ci ku ñuy wax Alioune Cissé mu jox ma kër te man xaw ma kuy Alioune Cissé ñu ne ko mel ni rek la Kaolack la nekk Pape tay ba njaay gontu dem ñëw dugg si fekk soxna si toog asalaamualeykum waaleykum asalaam sant wa soxna si nag defe na ne moom ku dugg si njaay nga war a sant wa njaay tur wi mu ne ko tay ba bàyyi ko fan mu ne ko Tiwaawan mu ne ko waaw soxna si moom dem na jékki-jékki rek Pape Alioune Cissé dugg si salaamaaleykum sant wa njaay noo tudd tay ba mu ne ko man xaw naa dof Alaaji Mansour feeñu na ma big ne naa la jox kër paa bi moom waxagul fa la daanoo mooy sababu kër googu ci Tiwaawan leen lu ci ne am na firnde
Pape Taïba Ndiaye ñëw jël kër ga di bale di defar benn waay fekk ko fa. asalaamaaleykum dama doon laaj ci góor gi Taïba Ndiaye mu ne ko benn ngi nii de mu ne ko yaa Taïba Ndiaye bu Alaaji Mansour mu ne ko waaw mu ne ko man dama la dégg rek sopp la ngir jëmmu yàlla yaa moom fii mu ne ko waaw mu ne ko demal toog danaa ko tabax jox la caabi yi mu ne ko yow Alaaji Mansour la yabal Cheikh El Hadji Mansour ku yéeme woon la ku yàlla mayoon la waaw xam-xam ba barke ba ijaaba bi nag moom bul xam nu mu toll lu mu la wax lu ne fi mu la ko waxee jàppal ni booy génn wala bala ngay toog mu fekk la fi sukurul walidayni wa mawdoy walidul barru ya ustaz mam Haji Mansour alhamdulillahi إذ ما كنت في زمر إلى المحبة في إكرامه مود فرد على الابن شكر الوالدين ومود والد البر يا أستاذ مم حاج منصور صلى الإله على نور المحيط على كل الخلائق ما في الدين توحيد فرد على الابن شكر الوالدين وموضوع